ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel. bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saa taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saa taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk yi tedd yi fi teew yëpp te di leen ziyaara di am mbégte lool ci teew gi ngeen teew ci barab bii nga xam ne nii barabu Sëriñ Souhaïbou la bokk ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi ñu fiy jàngal alxuraan ak di fi yarab lislaam ci ñaari xaaj muy leen ci ay góor ak ay jigéen ba noppi am franco arabe comme niñ ko xamee lépp rek ngir bañ ñi nga xamee ne wattu nañ alxuraan bañ a dem di jaxasoo yeneen école yi nga xamee ne amut yarub diine ba liñ defoon ci ñoom rëcc wala war a sëriñ bi xalaatan ci loolu bu ko defee fii ñu toll nii nag fii ñu jotaay bi ñu teew nii nag fi ñu teew nii mooy fi nga xamee ne fi la ñuy jàngalee alxuraanul karim mu nekk ci ñetti xalqa bu nekk nag léegi-léegi dina am ñaari jàngalekat yoo xam ne nii ñooy teew ci biir di fi jàngale sëriñ bi nag xam nga lépp moom daf ko delloowaat sëriñ bi moo tax biir xalqa yi boo ci duggee da ngay gis ne xalqa bi nga xam ne nii moo njëkk dañ ko dara jaale Cheikh Mamadou Moustapha moom sëriñ Touba radiyallahu taala anhu ak Cheikh Mamadou Bassir nga xam ne kon ñaari jàngalekat ñoo ne ci biir di jàngale boo ñëwee ci xalqa bii nii mooy xalqa sëriñ Mouhamadou Lamine Cheikh Mamadou Fadal moom it benn jàngalekat moo ne ci biir di jàngale xalqa bi nga xam ne moo ne ci suñu ginnaaw nga xam ne nii ci la tout tànk yi nekk mooy xalqa Cheikh Mouhamadou Lamine moom it comme noonu la ko sëriñ bi defale kon daal fii ñu nekk nii daal mooy daara ji nga xam ne nii fii la ñuy jànge alxuraan barab bi nag barabu góor ñi dong la waaw bu ko defee jigéen ñi ak góor ñi dañoo xaw a am ab diggante boo xam ne nii ab sore daal lépp rek ngir yar bi gën a mën a ñoŋ kenn ku nekk xamit la nga xamee ni mooy sa jubluwaay ak ci lan lañ la tàggat bu ko defee loolu dana la mën a tax waxtu boo xamee ni génn nga ci daara ji ba dugg ci biir société bi di nga xam nan ngay jaxasoo ak nit ñi bu dee ci jigéen di nga xam lan mooy sa wàll bu dee ci góor it di nga xam fan la lislaam yemale nga mën faa yem loolu mooy jubluwaay boobu moo tax sëriñ bi xalaatan loolu daara ji mu def ko daaray jigéen ñi xaw a sore ak daaray góor ñi bu ko defee góor ñi ay góor la ñu tànn ñu leen di jàngal
bu dee jigéen ñi dañuy xool ay soxna ñoom it ñu leen di jàngal tàmmoon na ci sax di jël ñi nga xam ne bàyyi ko nañ Poroxaan ndax yar ba leen yar ak seen man alxuraan ak seenu jàngale tax mu jël leen ñu féete fi di fi jàngale. bu loolu lépp bu loolu tamit bala ñu fay jël benn jàngkat da nekk jàngkat boo xam ne nii xam nañ daara ji mu jànge jan daara la kan moo ko yar ba noppi ñu natt ko ci alxuraan ba xam mën naa jàngale wala déet. loolu donc doy tiwit waxtu boo xam ne dugg na ci biir di jàngale it bu fi amee ñetti weer danañ xool ndax li muy jàngale dëppoo na ak li nga xam ne ni moom lañ tëral ci daara ji benn ci riwaay beeg comportement am ndax moom li muy joxe xale yi alxuraan ji baax na wala déet ndax moom yar bi doon yaakaar ci moom ci barab ba mu bàyyi ko mi ngi ci moom wala déet ndax yërmande ji nga xam ne ni moom la sëñ bi sàkk toujours ndax moom mi ngi koy jëflante ak xale yi muy jàngal wala déet waaw ndax it dañuy wax ne képp kuy jàngale rek xam nga xale yi dañ la yar léeg-léeg sëriñ bi da koy wax ba ne léeg-léeg sax da ngay gis jàngalekat boo xam ne nii buy soox sax da ngay gis xale yi ñoom it dañuy jiima soox di ko toppandoo ba ni muy defee lépp daal moo tax bu ñuy tànn dañuy tànn jàngalekat boo xam ne nii am na yarub diine ba noppi it am na taalibe lool ba noppi it mën naa jaxasoo ak maanaam nit ñu baax ñi kooku la ñuy tànn bu ñuy jël ab jàngalekat ci qualité yooyu lañ koy tànnee waaw loolu moo doon. waaw bu dee ci jamono ji ñu toll xam nga moom daara yi jamono yi ñu nekk nii nga xam ne fii ci Ndakaaru la léegi waxtu boo xam ne bàyyeekoo nañ ci màggal ba école di ubbi day am ay soppet yu ci am day gis ñoo xam ne ni xëy na seeni doom nekk nañ fi di jàng benn xaw nañoo dem ba nekk mag suñu borom séddule alxuraan ci dëgg ñu daan nekkoon nag léegi bu ñu mënee bool dem ci école bi di boole jàngum franco arabe ñu ci jàng ba noppi it ngoon waxtu yi nga xam ne dañ koy am ñu dellu si waat ci daara ji ak di jàngale majalis waaye bu ñu ko xayma rek ñi fi nekk ci ay jàngalekat ci góor toll nañ ci ñeenti jàngalekat yu góor ñoo fi nekk bu dee jigéen ñi it am nañ ñaari jàngalekat yoo xam ne ni maanaam ñoom it ñu leen jàngal nga xam ne loolu dong la ñu féetewoo bu dee lagganti baag yar baag yooyu moom dafa am ñeneen ñu tànn ñoo xam ne ñoom it loolu la ñu féetewoo bu ñu doon xayma tey ji li fi nekk ci góor danañu war a toll ci jamono ji danañu war a toll ci juróom-ñetti fukk yu teg tuuti bu dee jigéen ñi te danañu war a toll ci fanweer yu teg ñoom it waaw buñ ko doon xayma nii waaw waaw ñi fi nekk ñëpp daanaka fi lañ féete mën nañ ne bu ñu doon xool ñi nga xam ne dañuy jàng ñibbi duñ toll ci fukk sax bu dee góor ñi daanaka yaakaar naa juróom-benn lañ bu dee jigéen ñi su ma juumut ñett lañ ba ñeent waaw kon daanaka boo ko xayma daal waaw ni ñu féete mooy suñ bi da leen yoral seen lépp rek seen dundu ñu ko xamee rek añ reer ndekki ak di leen toppatoo ñuy sangu di tëdd fu baax bu tàngaay wi ñëwee ñu fexe ba maanaam seen i nekk du tàngaay wi di leen sonal ci ay ventilo yëpp bañan bi it noonu daal lañ fi féetee daanaka suñ bi leen yoral seen lépp rek seenum paj loola waral suñ bi daanaka day def benn infirmier boo xam ne nii loolu rek lay taxaw bu ñu xëyee ñu xool xale yi bu fekkee gis nañu kenn koo xam ne gis nañ ne taayal na wala xëy na am na lu ko gaar ñu teel ko yóbbu ci infirmier bi buñ demee ba gis na it xëy na maanaam laaj na ñu yóbbu ko ci hôpital yu mag yi ñu yóbbu ko ci saytu ko ba maanaam lañ ci bëgg lépp mu am ko ci waaye néewaa ne kenn taw rek ñu jékki-jékki woo ay waajuram ngir mu ñëw di ko taxaw ak yooyu ndax ni ko sëñ bi ni mu tabaxee rek du rëy ci ay jàngalekat ci di dong di leen dundal xanaa kilifay doo waajur yi xanaa am na lu war loo ci barab waaw dëgg la kilifa yi moom xam nga daanaka buñ ne daaray sëriñ Souhaïbou ne daara ji suñ Fallu moom sëriñ Souhaïbou moo ko yor léegi xam naa sëñ bi daana wax leen ba dañuy jort na sax ñàkkul ñu ko dégg daa wax naan soo mënoon ñëpp dañu fi jàng ma yor leen seen lépp kenn du joxe dara waaye xam ku ne xam ne jamono yi mu tëddee ak jafe-jafe yeeg dund bu seer beeg yooyu moo tax ku fi nekk di jàng rek léeg-léeg dana am lu ñu laaj loolu ñu laaj nag néewaa na baroon xayma daal bari na ñoo xam duñu respecté sart bi dëgg amaana ñoo xam ne nit maanaam dañu bokk ci waa kër gi benn ay taalib lañ ci kër gi wala maanaam ñoo xam ne xëy na sëriñ bi jàpp nañ fu nu war a ma nekk rek loxoom dañ faa war a fekk moo tax ñooñu fu leen sëñ fekk da leen jël indi leen ci daara ji léegi-léegi ñun ñi sax suñuy wax ñu ne ko dafa mel ni nag daara ji li mu yoon attunu ko te it cas social yi bari nañ lool day mel ni yow daanaka heure boo ñëwee di nga indi ñoo xam ne dañ fi féete dañ fi nekk noonu rek bu ko defee nag dana xaw a métti loolu léegi-léegi ci ñun waaye daanaka moom day xam ne nag loolu moom moo war ndax comme ni ma ko daa waxee rek su ko mënaan mooy dundal ñëpp moo leen dundal moo leen yoroon seen wàllum koddaay seenum pàcc seenub dund teg du ci laaj kenn dara waaw ma ngoog waaw bustaani kitaabullah waaw ma ngoog jërëjëf waaw
asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ngi bëgg a leeral as tuut rek ci programme bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi dégtal mbokk jullit yëpp rawatina mbokk taalibe yi daanaka ci kaw fii suñu programme ni muy demee mooy xale bi su mokkalee alxuraan dañ koy dugal ci classe bi ñuy wooyee fii ñun classe spéciale boobu daanaka ni muy demee mooy xale bi cycle bi dina ko mën a def ci ñetti at waaw c'est-à-dire première étape bi muy CICP mën na ko def ci benn at C1 C2 mu def ko ci benn at CM1 ak CM2 mu def ko ci benn at waaw daanaka loolu moo fi nekk programme bi n'empêche que aussi am na benn programme boo xam ne c'est classique mooy xale bi mën na def tamit cycle bi ci 6 ans yi waaw waaye nag li nga xam ne ni moo tax a jóg barab bi mooy cycle classe spéciale bi nga xam ne pour ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan loolu moo fi programme bi waaw bu ñu doon joxe statistique yi nga xam te si nii mooy ñi nga xam ne dañoo interne ci daara ji booy xool ñoom ñoo ëpp daanaka boo xoolee bu ñu jëlee 100% yi 100% bi mën nañ jàpp ne ba 85 voire 86% yëpp daanaka ci daara ji lañ dëkk donc li des ci pourcentage mooy ñi nga xam ne externe ne. nombre fi nekk xam nga ñaata la. waaw daaw ñu ngi amoon benn effectif bu toll ci 82 élèves muy li effectif bi recouvrir externat yi comme internat yi ñuy jàngee ci biir école bi. waaw daanaka fii tamit comme ni nga xamee rek am na programme boo xam ne aussi tamit dañ ko réserver ñi nga xamante si nii mokkaluñu alxuraan jógee ci yeneen barab tamit pour war a fee mën a ñëw jàng si programme boobu tamit am na fi. waaw comme niñ ko leeralee sànq rek daanaka. école bi administrativement ñu ngi ko xamee ci turu Carfis mooy tur bi nga xamante si nii daanaka ci mbirum administration moom nañ ko xamee waaye nag wax dëgg yàlla nekk na école boo xamante si nii ràññee nañ ko lool ci ay résultats am yi muy def ndax boo xoolee ci EF Parcelles Assainies bi wax dëgg yàlla ràññee nañ ko lool ndax ay pourcentage yi muy def ci CFEE bi daanaka boo xoolee at a ngi nii chaque année suñu borom mu ngi suturaal ñu ngi ci am 100%. ba ci cycle tamit moyen bi muy 6e bi 5e bi ba 4e bi aussi bu ngeen xoolee statistiques yi fee ci hall bi daanaka am na foofu donc li ñuy mën a seede rek mooy ndongo yi ñu ngi def vraiment ay résultats yu am solo asalaamaaleykum wa rahmatullah Abba
لكم في الله والله يكره نادي يغب الله نعم المهيمن عن الميل أماتي روى أقوامنا نبات لغابا لمولاي وحده قديما لمن عن دركي كلة السنون نسبت بناء المين بالحق مادحا لفرد على خلق وناحا هديدا نويت دوام الذكر والشكر خادما لخير الورى نعم القسيم المزين نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلن نجي قريب تاجر وشاكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي دقي صالح ومصلح بشير لمن لله بالحق يؤمن نبيب أديب ذو حياء مهذب نذير لمن بالكفر والشرك يعلن نزيغ بلا غش عليم معلم سخي بلا من كلام يلين نجيب عجيب ناسب وهو ناسك هو الآمر الناهي الذي خير يدمن نقيب رقيب مستجيب مساسب مسيح ملاذ ومات وموسن نسيب حسيب ذو خطايا مقدم هو الناس والميزان نعم المماكن auzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am mbégte lool teew ci bërëb bu tedd bi ak jotaay bu tedd bi ngeen ànd ko seen émission ak xidma ñu ko baaxu amale ci waajkaayu Magal Serigne Mbacké Kanni Bousso tey nag ñu am mbégte lool nag ci émission bi nga xam ne baax na ko amal muy ak xidma njaboot yi nga xam ne mooy waat ko Serigne Mbacké Kanni di ko amal ci saa bu magal gi jub see muy wàccaay boo xam ne nii day gën a yaatal liggéeyu Serigne Mbacké Kanni Bousso waaye itam day gën a yaatal mbokk gi di ñooy fàttali itam magal gi incha allahu taala mi nga doon le 22 novembre Touba Kodiolé
ci dëkkam boobu nga xam ne moo ko sañcoon moom Sëñ Mbàkke Kanni tey nag ñu am mbégte bu baax teew ci kër gu tedd muy kër Sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Sëriñ Souhaïbou di kenn ci kër gi di kenn ci mbokk gi waaye itam di koo xam ne nii bu ñu ko tuddee rek ñëpp xam ne nit ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngi nii tey jii nag ñu teew ci këram tey jii ànd ak njabootu ko Sëriñ Mbàkke Kanni gi yëpp ñëw yendoo ak moom incha allahu fas yéene ànd ak moom émission boo xam ne dañ ko amal waaye itam jublu ci rek yaatal liggéeyu Sëriñ Mbàkke Kanni waaye itam gën a yaatal itam li nga xam ne nii moom la ñu dëgmal muy màggalu Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso di amee Touba Kodialé Bousso incha allah te waaye itam ñëwit di yaatal li nga xam ne moom la nekk moom Sëriñ Fallu mii moom Sëriñ Souhaïbou nekk ca bu yàgg ba tey di liggéeyal maamam Sëriñ Touba di liggéey boo xam ne ñëpp ci war a teg seen bët ngir ak am soloom ak yaatoom ñu ñëw tey itam ànd ak njaboot gi nga xam ne nii ñooy waa kër Sëriñ Mbàkke Kanni ci jiital Sëriñ Abdou Lahad Bousso Mame Asta waaye itam ànd ak ay rakkam Sëriñ Mbàkke Bousso ànd ak itam ñi nga xam ne ni mooy Sëriñ Cheikhouna Bousso ak Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ak Sëriñ mboolem ñi nga xam ne ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso bu ma limee damay juum kon ak Sëriñ Moussa Bousso tey ñu ñëw ngir yaatal liggéey bi nga xam ne nii seen maam nekkoon na ca waaye itam ngir yaatal ak mbokk ngir jóg ak mbokk ñu am mbégte baax nag sëñ bi di tàmbali waxtaan wi tàmbali émission bi nga xam ne nii baax na ko am ay xidma ñu dalal Sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Sëriñ Souhaïbou ci biir waxtaan wi bala ñoo àgg tàmbali rek ñu bàyyi ko mu nuyoo bu paree ñu dugg ci question yi nga xam ne incha allahu taala danañ ko yaatal ak moom bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima yéen sama bokki bopp yi di bokki taalib yi bokki pas-pas yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey nuyu képp koo xam ne nar nga koo gis wala nga nar ko dégg te di leen sant di jiital ci nuyoo bi nag suñ kilifa mooy sëñ Muntaxa Mbàkke te di ko ñaanal yàlla may ko fan u gudd te àggale naal yi nga xam ne mi ngi koy naal di ci tegit suñ kilifa bopp sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ak mboolem njabootu sëñ Souhaïbou te di leen ñaanalit yàlla may leen fan u gudd ba liñ naal ba ko yéene ci liggéeyal seen waajur lépp yàlla jàppandal ko ci barke sëñ bi jërëjëf. jërëjëf sëñ ci nuyoo yu am solo yooyu te matala lool ñu fàttali ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Sëriñ Souhaïbou Mbàkke di kenn ci njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso ndax waajuram soxna Mominatou Bousso di doom Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso tey moo tax ñu ñëw fii ngir yaatal fi ak moom waajal magal Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso kon sëñ bi ngir tënk ak waxtu wi rek bala ñu waxtu wi di xoj ñu tàmbali rek li nga xam ne mooy question yi kon buñ bëggoon xam Sëriñ Fallu Mbàkke buñ koy xamle ak Sëriñ Fallu fu mu jàngee mu ñu am ci ak yaatal tuuti. waaw xam naa nit di mënut a xamle boppam waaye daal Fallu Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou dey ab taalibe la taalibe bi Sëriñ Tuubaa bu ko gëm la te bëgg ko waaye yaroo ci yoroon waajuram mosuma koo génn ci njàng yëpp nag njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam ak lépp mosuma koo génn mosuma wuti fenn dara kon loolu mooy sama jaar-jaar ci moom laa tàmbalee ci moom it laa yem daal mu gën a gàtt waaw loo ci tegoon waaw sun waajur wu jigéen moom wax nga ko léegi soxna Momi Bousso di doomi Sëñ Mbàkke Kanni ak soxna Maguette Touré muy koo xam ne kii it jaar-jaaram lépp ci sëriñ bi la ndax soxna Maymunatul Kubra moo am digganteem ak moom kóllëre goo xam ne moo ko yëkkati woon gannaaw bu fi sëñ bi jógee 1927 jox ko nijaayam Sëñ Mbàkke Kanni ba soxna moom yi jóge ca am kon loolu mooy fi genn wet gi ci des xam naa li ci des nag sama waa ji nag moom a gën a mën a xam yu sew sewaan yi ci biir
buñ ci àggee dana ko gën a leeral dëgg. def sëñ bi kon bu ñuy wax ak askanu sell boo tuddee li nga tudd rek day du sëkk ci askanu sell ndax bu ne Serigne Souhaïbou ne Serigne Touba ne soxna moom na Serigne Mbacké Kanni daanaka day ba sëkk ci sellu askan kon sëñ bi ñoo ngi mbégte bu baax ci question yi am solo boobu te mu matale lool bu ñu paree ci loolu itam sëñ bi ñu bëggoon xam rek sëñ Fallou fan la jaar ci jàng alxuraan ak kan ma ko jàngal. waaw lépp nag ci sëñ Souhaïbou la ak Cheikh Abdoul Ahad mu sëñ Souhaïbou ginnaaw bo nag ma jóge fa bi may jàng xam-xam ñu sëñ bi yebal ma ci sëriñ Cheikh Sey ilimaani Daaru Xuddoos booba taseek sëñ Abibu di war a ñëw bi sëñ Abibu ñëwee nag mbooleem lu ma jàng ci moom laa ko jàng naa it ci sëñ Asan Buso ndax booba sëñ Abibu day def bu woor koor dikkee moom day dellu mbul bu jàngale te sëñ bi it bëggul ñu toog weeru lëm bañ a jàng mu dina wax dem leen ca sëñ Asan jàng ji fa nga xam ne booba da ngay doxee kër gi ba Gede ci biir koor gi lépp donc noonu nga koy def ba koor gi jàll foofu daal sun jàng bépp daal weesuwul foofu dama yaakaar nag ki nu jàngal day mel ne am jàngam barkeel na ndax moo jàngal sunu waajur moo jàngal sëñ Abdoul Ahad jàngal kilifa yu bari sëñ Cheikh Mbacké ak sëñ Mbacké Madina aw nañ ci moom buñ jàngul ci moom lépp it lu bari aw nañ ci moom kooku nag moo nu jàngal ba nu daal li ma doon jàng lépp jàngal naa leen ko xam naa lu ca des rek sunu ñàkk xel mu ñàkk kii la waaye téere yëpp daal aw nañ ci waaw ñi ma bokkaloon di ay dars itam mooy sëñ Abdourahman ak sëñ Seexuna bu sëñ Abdoul Ahad ñi daan jàng foofu daal boobu sëñ Abdourahman moom ñoo bokk ay dars ba jeexal waaw mu sëñ Abdou Koudous sama maas la xam naa duñ magante waaye ñoo bokk di jàng ba jàngal lépp daal. jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu am solo boobu te leer xanaa kon bu ñu waxee rek fi nga jàngee day mel ne kon xam-xam moom liñ ci sàkku ci nit ku nekk am nga ci la ko njort kon bu leen fàtte itam yéen ci émission Al Khidma muy émission waajal màggu Serigne Mbacké Kanni Bousso incha allahu taala moo am la 22 novembre Touba Kodialé Bousso ñu ànd ci Rafah TV ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci ay médias yëpp kon sëñ bi ginnaaw bi nga leeral loolu am solo loolu ci sàkku xam-xam ak sàkku ak alxuraan day mel ne bu ñu wër borom xam-xam moom daanaka bu ñëwee ci yow day du sëkk xanaa kon nga dikk ñu ginnaaw bi nga amee loolu ci xam-xam ak ci alxuraan ginnaaw bi naka nga def ak loolu nag nga fan nga ci li nga yëngu daal la bëgg xam. ginnaaw bu ma amee ndigal nag ba jàng li may jàng lépp ba noppi 1977 sëñ Saliou dafa ñëw fekk ma ci buntu kër ba may jàngale mu dugg ci biir kër gi gisee ak sëñ bi génnaat demaat ab diir dikkaat ci li ma sëñ Souhaïbou wooloo ku ñuy wax Abdou Majid doomi sëñ Abibu la mu woo ma ñëw dagg njàngale ma maa ngi koy fàttaliku bisu àllarba la bi ma ñëwee mu ne ma ah yow kat sa góor gi yow lay jël si nee na bi mu taxawee foofu daa dégg ngay jàngale ca kaw mu ñëw dugg ci biir laaj ma la ma ne ko ah ñoom kat ñoom ñëpp sëñ Abdou Lahad laa leen jébbal li may wax it dama bëgg ñu jàngale ci moo tax ma di ko wax ndax ñoom ñëpp jenn jëmm lañ waaye bi ko sëñ Saliou laajee da ko ne ah ñoom ñëpp kat sama njaboot gépp kat sëñ Abdou Lahad laa leen jébbal ndeke looloo tax mu génnaat bi mu génnaatee dem ci sëñ Abdou Lahad sëñ bi ne ko bu ko fa bàyyi tey àllarba la waaye bu ko fa bàyyi bis boobee njurul laa fanaane te boo ko fekk na ma samp kër waaye mu defal ma ci tawfeex ndax dama jàngal kan mooy sëñ Saliou wax ma xam-xamam bu bari
ak ñawam gu bari xamal ma ne ma fii boroom réew mi nekk booba Senghor a fi nekk xam-xamam mën na koo yor ne ma it ku naqare àndal la ndax baat boo ko wax dana ci am fukki giseen kon loolu mooy sama tawfeex ba ni ma nekkee ci moom ba niñ ko mujjee gise musuma juuyoo ak moom ndax ki ma ko jàngal daf koo xam ci laa nekk foofa nag nekk njurul jóge fa mu ne ma fii kat taxutoon ma indi la fi waaye dafa am ñaar ñu ma ñor lool ñu toll ci jàng moo taxoon ma indi la fi waaye njàppandal laa lay yóbbu ñaar ñooñee kenn ka mooy sëñ Saliou mu sëñ Abdou Lahad ka ca des mooy sëñ Cheikh Baaram mu sëñ Cheikh Mati Lay ak ñeneen daal yeneen kilifa ma nekk fa ab diir ci la ma fa jëlee nag yóbbu ma njàpp daal boobu nag njàpp daal dongo ya bari na lool da ngay xëy 8 heures di jàngale ba 4 heures dem julli ji rek moo lay teqale ak ñoom foofu daal lañ aw ba am joxaat ma ndigal ne ma dellu sil muy 83 la ma joxaat ndigal ne ma dellu si waatal Touba waaw noonu daal la demee. gërëm solo boobu. ba leen fàttali ne ñu ngi fii ci kër Sëñ Fallou Mbacke bu Sëriñ Souhaïbou di Sëñ Fallou mi nga xam ni soxna mooy Bousso moom Sëñ Mbacke kan yi mooy waajuram tey jii nag ñu ñëw ci ñu boo xam ne nii dafa bala ñaar mooy yaatal liggéeyu Sëñ Mbacke kan yi Bousso waaye itam feeñal liggéeyu Sëñ Fallou bi nga xam ne sëtam la kon sëñ bi ci loolu nga nettali léegi mu am solo di jàngat bu yaatoo yaatu waaye sëñ bi ci yëngu googu kañ la ñëw Dakar ak ci ban année la doon. waaw ci ba ma jógee ca lool nag daanaa ñëw Dakar waaye damay dellu waaye ci at ay 70 waa 2000 daal laa tàmbali nag ñëw Dakar bu baax bi ma fi ñëw it jàpp mu fi woon a sax waaye gis naa fi ab liggéey ndax foo romb da ngay gis gone yu tuuti yu toll ci juróomi at juróom-benni at ne dañuy jàng alxuraan ma xam ne nag lu baax day bari na Tuuba am na fa it waaye lu baax fu mu nekk diñ ko faa yóbbu ma jàpp nag ne ñene Tuuba la ñuy liggéey Tuuba mat na sëkk waaye jullit yi fépp lañ nekk murit yi it fépp lañ nekk ñi dul jullit du murit it fu ne lañ nekk ma jàpp ne am na loo xam ne lii boo ko yaatalee ah mën nañ caa jëriñu te yaakaar naa ne fii barab bi benn la ci yooyu ndax bi nu ko yàlla joxe ci barkeb sëñ bi yu bari lañ fi fekk xam naa gone yi dañ leen mën a leeral li fi nekkoon waaye lépp ñu wéer ko ci sëriñ bi ak ndimbalam ba lii ñu fi defandee kus néew ñu def ko fi waaye loolu lépp nag bëgg a yaatal diine bëgg a jëmbat diine foo xam ne fii xamuñu ko woon ndax bare na ñun wër fii ñoo xam ne xamuñu woon ci diine dara beneen gis-gis lañ ko gisee waaye am na ñoo xam ne it xamuñu ci yoonu murit dara beneen gis-gis lañ ko gisee waaye loolu mel na ne mi ngi fi soppiku bu baax waxtu wu ni ñuy dégg allahu akbar ji waxtu wu ni ñuy gis ku ñëw jaayante ne daa bëgg dugg ci lislaam bu ci bëggee dugg ñu wax ko tegtal ya bu ca duggee ba noppi te bëgg a doon murit ñu wax ko tegtal ya bu ci duggee ba noppi bëgg a doon jullit kese ñu wax ko la nga xam ne mooy sarti jullit kese bàyyi ko ci sagoom mu dem tegtal ko lañ ko war a tegtal waaw loolu daal lañ fi nekkee liggéey bi nag yaatu na alxuraan moo ci jiitu
ak njàngu majalis xam-xam waaye franco arabe am na ci ñu am ay licence ak maîtrise am na ci ñoo xam ne fii lañ dale waaye ñu ngi biti réew am na ci ñoo xam ne ñu ngi waaj a def doctorat te ñu ñëpp fii lañ aw yàlla dimbali nañu ci daal liñ ci defanu kus néew yàlla nga koy barkeel waaw loolu nag yàlla rek lañ ciy wut moom donc nit moo mat a wut ci dara waaw du amul bëgg-bëgg amul wut ci alal wala wut ci dara loo xam ne li du yàlla rek a tax waaw ok si mi jërëjëf ci tontu bu am solo boobu te leer loolu te am solo ndax dama ne mooy tontu bi ci ëpp solo ndax li ñu bëgg am xam rek mooy initiative bi dama leer nga ci lu bëree bëri te initiative bi weesuugul kon jàng xam-xam ak jàng diine ak jàng alxuraan karim te loolu moom la sama nekkoon yaa ngi ko yaatal fii yaatal bu am solo ba ñëpp ñu teg seen bët kon si bu njëkk ci loolu bëggoon xam rek maanaam daara ji projet yi mu am nga xam ne am nga ko ci daara ji bu ñu ko doon tënkal ci lañ ko tënkal waaw biñ koy doon di ubbi 2009 daara alxuraan rek la woon waaye dinoo dox tuuti xale yi di gaaw mokkal ba am na ci ñu fi mokkal ci juróom-ñeenti at ci seen juróom-ñeenti at wala juróom-ñetti at waaye ma gis ne buñ mokkalee ca bis bañ taree rek seeni waajur di leen di fab yóbbu ne dañ leen di dugal école français kon ma xam nag ne kon ñoom gëm nañ français bu baax a baax waaye xool leen xale bu man alxuraan tare ko tare gu rafet ñu dugal ko ci laneen amul kenn ku ko taxaw lu xel ma neex bala moo am weer ñaari weer lam jàngoon lépp da koy fàtte te kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne xurilat alayya sunubu ummati falam ara sanban ahsama mimman utiya alqur'ana fa nasiya nee na ci laylatul isra wal mihraj diñ ko gaaral bàkkaari aw xeetam mu xool bàkkaar yépp waaye gisu ca bàkkaar bu gën a rëy koo xam ne kii yàlla dalaa jox alxuraan ba noppi nga sàggan fàtte ko te moo ne xeetam la wax kon ñooñu ay jullit lañ duñ la neen bi loolu amee nag ma ne kon naa leen fekk si ci ak wet nañ leen fi defal franco arabe waaye boo xam ne day ànd ak majalis di mokkal téeri sëñ Suhaybu bi di mokkal tasawudu sixaar di ko firi di mokkal jawharu nafis di ko firi ak mbooleem téere yi nga xam ne ay way la ñu dox tuuti yaakaar naa 2013 2014 ci lañ ubbi école bi biñ ubbee école bi it ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan ba dugg ci ñetti at lañuy def am certificat ak entrée sixième te ci note yu baax la ñuy def bañ doxaatee tuuti ñu tegalaat leen yeneen classes yi ca teg ko CM1 CM2 cinquième sixième cinquième ba ca quatrième troisième quatrième yooyu yëpp ñu ngi ko fiy def waaye yooyu yëpp day ànd ak jàng téere sëñ bi di jàng feq mi li ci jiitu mooy téere wolof bi nga xam ne sëñ Suhaybu da ko def radiyallahu taala anhu ñu di ko mokkal mu gën a yomb ci ñoom muy ay wolof nga xam ne niñ koy mokkale liñ war a def lépp dañ koy def du cee gën a da ngay jàng arab bi ba noppi di jàng xam-xam bi mu tàmbalee ko ci tawxiid teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la teg ci yi gën a farate ci nit muy julli ak màggam ci lislaam teg ca laab teg ca yi ci des loolu bu ko xale bi xamee ci ngoneem lépp day ak lam ca war a def bu koy def nam koy defee loolu day yomb ci moom lool bu àggee ci téere yu mag yi day mel ne kon du ci amati coono te téere bi ni ko sëñ bi defee mooy ni sëñ bi defee ni mu ko defee ci wolof mooy ni sëñ bi defee tasawudu si xaar ak jawharu nafis ci arab
ndax dafa wax ne yàlla sunu borom moom dong moo di buur nguuram gi diggaalewu ko kenn lu ko neex mu am lu ko neexul du am kenn du ko dimbali ci dara lu am moo ko amal lu ñàkk moo ko ñàkkal du diisoo kenn du tàggu kenn coobaram rek lay jëfe loolu mooy yàlla loolu mooy wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wasu baxayin maa lahu nihaaya wasu xilaafin lil bariyati maha wasu xinat bi nafsihi li jamaha wa waahidun maa in lahu min shaani walam yasal jalla azima saani bis saati wal wasfi wa bil fiili maha tafarradal fardu lasi li xamaha kon loolu lañ wax ci wolof gone yu ndaw yi nga xam ne ñoom wolof lañ te loolu leen wax ñu dégg ko duñ leen koy jàngal ci wolof buñ àggee ci war a jàng te suuti si xar ñu jàngalaat leen ko firil leen nga xam ne loolu day yomb ci ñoom yaakaar naa léegi ci jàkk ji doon am na ci ku ci doon joxe dërs kon loolu mooy jàngin bi bu ko defee it ñi mokkal alxuraan ba dugg ci école bi it dañuy am note yu baax ndax alxuraan mooy loo xam ne lu jiitu dalay yokk alxuraan wàññiwul kenn dara dafay defar nit day yokku nit lenn rek ci am jafe-jafe te yaakaar naa loolu xëy na dana deñ li ñuy wax da ngay bëgg a aase ku aw ci alxuraan ba mokkal ko dañ ko war a jàppandalal lépp lu muy jàngaat ñu bañ ko caa dugal ci da nga aase say at manqué naag say at lii naag say at passé na léegi loolu moom xam naa ne ñii fi nekk bu ñu fexoon ba dindi loolu kon moom njàng mi dana gën a baax te it jàng rek la te nit ki daa aw fu mu doon jànge jàng na alxuraan te alxuraan dafa diis benn jàng gënu ko féete kaw li tax nga mën a tëbal xale bi ay classe fu mu waroon a def juróom benni at mu def fa ñetti at alxuraan jee tax kon nag loolu buñ nu mayee ku jóge ci daara ñu bañ laa gàllankooreti ci say at manqué na léegi say at dafa ëpp ak yooyu loolu dana defar lépp loolu yaakaar naa ne jërëjëf yooyu day mel ni li ñu bëgg xam ci daaj yëpp daanaka tënk nañ ko yi ci des dana jàll ci incha allahu taala ci vidéo yi dana jël ci yu bëree bëri kon sëñ bi am na mbégte lool bu baax a baax ndax li ñu bëggoon xam lépp tënkal nañ ci ay kàddu yoo xam ne nii jëriñu ci loolu bu leen fàttali itam ñu ngi seen émission ak xidma waajal maagu seen bakkan incha allah la 22 novembre ndax sëñ bi xam naa bala ñoo daañal li ñu bëggoon xam rek mooy nga xam ne tuuti seen bakkan yi nga loo ci mën a indil moom suñu mbokk moom. waaw moom day xam naa ne xëy na li ma ci xam du bari ndax damaa jiitu lu bari waaye nag noppam ak borom xam naa ne daal ku moom damay tàmbale ci sëñ Bousso bi sëñ Bousso bi miy waajuram dafa am fu mu tegoon sëriñ bi donte it sëñ bi dafa am fu mu ko teg. waaye dafa fam njabootam gépp kenn rëccul jébbal ko sëñ Touba góor ak jigéen moom nag mu bokk ci ñi nga xam ne yaakaar naa ñim ci mag bëriwul xëy na sëñ Omar samaam yaakaar naa rek la ci war a mag dégg nga kon mel na ne lim séq ak sëñ bi ci luy nuru bokk jaay na ko jëndi ko ak taalibe te lim séq ak moom nag ak bokk mënu koo féete kaw bu doon nit ak nit rek dañ naan doomi ni jaayama ndax sëñ bu sooy bi ku jur soxna jaara jur sëriñ bi te ñoo bokk ndey ak baay waaye lim gis ci sëriñ bi te nga xam ne loola dong mooy maye dara ci sëñ bi xam na ko te jënd na ko bam jar sëkk loola yaakaar naa mooy nataay ji mooy lii am na loo ma wax sànq bi nga may jox téere bi indil ma téere boobu mu ngi noonu tege loolu taw feex mënu koo féete kaw bi ñoom ñaar ñooñu bi ñuy bind téere bi ak li leen ci sëriñ bi wax loolu sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu moo joxoon ndigal sëriñ Masamba Kanni bisu mu bind téere
kaw bi jox ndigal sëñ Mbàkke Kanni bis mu bind téere suuf bi jox ndigal soxna Aminatu Kanni Buso mu defar li ñu koy dugal mooy jëfre ja waaw xam naa da nga leeral nag yow boo bàyyi ci biir rek da nga leeral yëf yi ba mu gën a leer lam leen ca sant ak lam leen ca wax yaakaar naa moo indi lii waaw kon jox sëñ bi mu leeral. kon bala ñoo jox sëñ bi rek nga dikkal ñu ci woote Magal gi nga woote ko si ndax sa bis la. waaw dafa mel ne mooy bisu ganeem àdduna la wala. bis boobu yi mu ko gërëmee. kay bis bi mu ko ne mooy boobu mu ko yónnee leetar boobu. waaw kay man kon wax naa ko waaye xaw ma ne moo indi màggal gi damaa xam ne ay rabiul awal rabiul sani daa mel na dafa xaw a kii ci ñoom waaye loolu laa ko jàppe woon boobu bis nag bis bu ko gën a rëy amul nangu gam nangu ne diw sama taalibe Mbàkke sama taalibe kon nag fàttaliku bis boobu lu rëy la lu baax la ndax kat lun am nag ci bis boobu lañ ko am ndax moom lu mu am ci bis boobu la ko am yéen nag di ngeen cee raw ndax lu ngeen am ci sëñ Mbàkke Kanni ngeen ko amee moo jur seeni waajur moo am ngërëm ci sëñ bi taxaw moom di ko bindali téere ba sëriñ bi gërëm ko kon nag boobu bis buñ war a woote la bis buñ war a réel la ndax ku ci ñëw rek mën nga caa jëriñu loolu daal sant naa ci bu baax a baax li xam-xam bi ma ci jëlee it xaw ma ko woon wax dëgg yàlla maa ngi woon ci biir rek waaye xaw ma ci dara. kon xanaa nga tëj kàddu gi rek mu ji bu ko defee. waaw ñu jàll ci yeneen kii incha allah. waaw loo bëgg ma tëjee ko nag. waaw sant rek sant. xanaa bàyyi xel ndono li nga xam ne moo jóge ci sëriñ bi te mooy li am solo mooy liñ doon waxtaane léegi ci kaw muy jàng ak jàngale ak yar ak jubal nit ñi nga xam ne diñ laa séen ngay xuuy ñu séentu ne ab taala ngi nii ñu bàyyi seen lépp ñëw wékk ko ci yow nga fexe bañ jub tegu ci yoon xanaa wattandiku bu baax doxinu àdduna ndax li fi ëpp kat ay xale lañ daanaka ñu fi am bi jaa bariwul ñooñu nag noon yi dañ leen a soxla noon yi mooy ñan mooy nashadu sa jaaka al munafiquna xaalu nashadu mooy an nafsu xeegi siin si mooy seytaane xeegi mooy hawa daal gi mooy dunya ñi ci gën a lakkale te gën cee jafe wattandiku nag mooy bakkan ak bànneex ndax moom ñooñu jaar du ñoo takkook nit ñoo nekk fii janbil insaani ñooy tëddandoog moom ñooy yewandoog moom seytaane mën ngaa tudd yàlla mu daw dunya mën ngaa fexe ba du la yóbbaaleel dara sëñ bi wax na ko ci bari wax na ko ci Nuuru Daarayni wax na ko ci jaawartu faaraxtu iblisa wa jamihal mafasidi wala samtu rasulallahi wa jamihal masalihi waaye ñett yooyu yëpp yàlla defal na ko mu noot leen ba di leen jariñoo ba mu des saytaane arrajim giñ ci wax a tax dàq gi ko yàlla dàq moo tax moom kenn du naxanteeg moom mboolem yi ci des nag muy addunaak bànneex ak yooyu yëpp naxante naag moom ba
yooyu yëpp lu koy jariñ la leen di dikkal sëñ bi nag mbirum boppam la li sëñ Saliou daa wax nee na bu sëñ bi génnee waar murit yi ba kenn ku ne sab xol di nox noxi seytaane day daa duggoot ci xel yëpp ne leen kii li muy wax kenn da ko mën a moo leen li mu wax de dëgg la kenn mënu ko lii kii li muy wax boo ko mënoon doo ñëw fi moom loolu dëgg la murit yëpp bu ñu mënoon li sëñ bi man ñu nga toog seen kër baay waaye nag jéem a roylu li sëñ bi di wax day tax nga raw sag maas te ab dëkk kat ku ci juddu am ci ay nijaay am ci ay baay yu ndaw am ci ay doomi ndey nga fexe ba jiitu ca def nga njàmbaar loolu nag di jéem a deflu li sëñ bi wax moo koy maye loolu képp a koy maye kon nag nan sas sun bopp laay wax koo xam ne kii buñ la tuddee tuuti tudd sëriñ bi wala tudd ku jaxasoog sëriñ bi ku bokk ak sëriñ bi te bokk kat ci la bu ko gën dindi foo nekk rek ab làmp nga fa war a nekk ci xam sa bopp li ma doon nettali sànq ne sëriñ bi nee na am na koo xam ne day kenn muntatee ma layoog moom ci kanam yàlla sëñ bi de comme layool ci kanam yàlla dana la yëy nee na mooy koo xam ne dama dégg xemmem ma bëgg a ñëw ci man dox ay jéegoo ki yooyu taseeg koo xam ne kii diñ may tudd di ko tudd nag du ku ma jur ku woote ne ab murid laa ci nga ku woote ne ab taalibe laa ci nga won ko nag loo xam ne da lay won gannaaw ne accam nege murid yi lii la nii lañ mel loolu nag kenn ku ne war nga koo wattandiku kenn ku ne war nga ko bàyyi xel daa war ku jóg jëm ci sëñ bi bu tasee yow doy loola gis ci yow jikko joo xam ne da lay doy sëkk ba du dem sax ci sëriñ bi loolu ñëpp noonu la ñuy war a jéem te nag ku jéem rek ñu dimbali la loolu la ku jéem rek ñu dimbali la waaw jërëjëf jëf tabaarkalla am na solo lool liñ façon dégg lépp dégg nañ ko ci te gën a amee solo kon bu leen fàttali ngi seen émission Al Khidma di waajal magu Serigne Mbacké Kandi Bousso di tey ñëwoon fii ci kër Serigne Fallou Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou ak Son Mouy Mbacké ibnu Serigne Mbacké Kandi Bousso tey ñi ñëw fii di waajal magu Serigne Mbacké Kandi Bousso waaye ñëw ci ki nga xam ne sët yi la muy Serigne Fallou Mbacké mi toog di kenn ci ñi nga xam ne ñu ngi yàttal liggéey suñu toog bu baax a baax waaye nag bil hikma wal hukm kon si ñoo ngi ñaan bu baax suñu borom mi nga xam ne mooy may ak ndam mu gën la may ndam fii nga nekk te ngërëmul maam yi nga xam ne moo ngi sàkku nga am ko ni ko bëggee kon loolu moo nekk émission bi kon incha allah taala jàll ci yéen kaddu yi nga xam ne rek day njëkkati ko day jël si salaamaaleykum wa rahmatullah kaddu yi moom kaddu yi sant rek la sëriñ bi ci turu njabootu sëriñ Mbacké Kandi Bousso gépp muy mbooloo mi lëkkale seeti sëriñ Mbacké Kandi Bousso ci ñooñu ngay seen kilifa waaye nag di la jotal ay cant ak nuyoo yu jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mamoun Bousso mi toog jotaayu sëriñ Mbacké Kandi ak Cheikh Mouhamadoul Bassir ak njaboot ga fa nekk yëpp waaye di ñaanal sunu bàjjan yi yàlla sunu borom wéral leen soxna Moominatu ak soxna Maam Aysa ak seen njaboot gi yëpp di la sant ci turu sët yi ndaxte ba ñu tàmbalee woote màggal geeg léegi at mu jot waxtu nekk lépp lu ñuy def danga ko ànd ak ñun boo amee mën a teewal sa bopp da nga teewal sa bopp soo mënta teewal sa bopp da nga yebal say njaboot ñu ñëw ànd ko ak ñun bokk yandu fa te mënoon nga ne ña fa nekk di sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Souhaïbou di say rakk
te am ci taxawaay yu rafet yi nga ci am lañ doon def mënoo nga ne yow lañ koy defal waaye teew da ngay yebalaat sa njaboot ñu ñëw ànd kook ñoom kon sëriñ bi ñi ngi lay ñaanal yàlla na su borom kàttan na la wéral la dëgëral la ba li nga yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa ci toolu lislaam nga yeggale ko suñu kàddu moom kàddu sant rek la bi ngay nett léegi daara ji ak nett li man a sama am da sëriñ Mbàkke Kanni juróom benn fukki at ak ñett la dund bindal sëriñ Tuubaa juróom benn fukki ak ñett bind 63 kaamil loolu la am ci at 1882 la gane àdduna ca naawel wàccub liggéey 11 mars 1945 ca njaareem ba ko fa sëriñ Modou Moustapha yóbboo mu doon fi imaam wutu fa sëriñ Afia fa la wàccub liggéey sëriñ Modou Moustapha joxe ndigal ni nañ ko def nañ defaloon sëriñ ba jële ko njaareem andi ko Tuubaa denc ko kon mën na ne boobaak léegi juróom-ñetti fukki at la kon nag maam ñi luñ suuxatoon di ko dox lu ne yàgg ku góorgóorlu mën ngaa bokk ci ñuy wane résultat bi yow na tey sag nga ci noonu ndax ni nga jikko woo mel ko foo ko mane woon ci geneen kër sax ñu tiitaroo la waaye nag boo ko melee bokkaatu ñu tudd mbokk day doon a tiitar ci noonu bu gën a fooraat ndax boo doonoon ku bokkut ak ñun tamit fi ñu tase yow pas-pas bi nekk suñu deret muy ku ñuy xool di xool sëriñ bi ñu warmal la jox la cër danañ ko def waaye nag ba nga doonee liñ bokkaat di ko amal ko cër yi tamit nga bokkaat ko ak ñun sëti sëñ Mbàkke Kanni yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal mënoon naa wax sax sëtu sëñ Bousso bi ndax buntu kër yëpp benn lañu taxawaay yu rafet yi nga ciy def ak xalaat yu rafet yi nga ci am yëpp yëg nañ ko gis nañ ko naal gi ngay naal fii ngir liggéeyal sa maam yi ñu ngi ñaan maam jooma sa am ci biir liggéey ci lu baax lu am ci tuyaaba yàlla nga ci am sa wàll yàlla may la wér ndax yéene nga waaye nag bala yàlla may wér yaakaar naa ne ak réer dana jeex ci gox bi ndax naal ya yaatu na rëy na te xetaloo ko ci liggéey lislaam rek nga ci jublu kon ci li suñu bàyyi ji li waxoon doy na sëkk kàddu yu cant ci turu mbooloo mi bañ xëyee ñëw feeg léegi jóge Tuubaa buñ defutoon wenn waxtaan yendoo safoo gi nga ñu wan sa kanam waxtu wu nekk doy nañu sëkk wax nañ ko léegi ne ñun bu tuur waxtaan sax li ñuy def ànduloo ñu fi toog benn sal ñun ñëpp di waxtaan doy na sëkk kon ñu ngi lay sant di la gërëm di sàkku nga ñaanal ñu ba lay dogee musal yàlla suñu borom musal ñu ci te liggéey bi lu mu rëy rëy nañ ci gis sëriñ Tuubaa rek buñ ko ci gisee danañ ko ci am ndax suñu Mbàkke Kanni moom boo koy liggéeyal mooy liggéey sëriñ Tuubaa ndax koo xam ne da ngaa jeexoon takk sëriñ Tuubaa bay jamono sëriñ Tuubaa wax ne suñu borom moo ma xamal ni ma araamal na ci ma lekk loo xam ne suñu Mbàkke Kanni rendu ko kon ba noppi egg koo xam ne léeg-léeg bu ma sa bëgg la wetal boppam moom lay woo mu defal ko kooku ku jegoon sëriñ Tuubaa la yenn yi du waxi mbooloo du waxi rajo waaye nag ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla tas si barkeem yàlla ñu koy fayal wasalaamaaleykum wa rahmatullah bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool